ndax ñoom ñii kat ku ne xam na ni yéen a bokk menn maam ndax ajaratu yaasin mi nga xam ne moo jur ajaratu ndeela mii ak alaaji Ablaay Ngom mi jur Babacar mii asu jeng si ma seen waajur wa te yow Aysatu Saar la jur Yaasin Daawur Jeng mu menn maam ngeen bokk ko kon waaw kon moom waaw kon ñoom nag ñetti cër lañ fi ñëwee cër bu njëkk bi mooy bokk sim réew liggéey ba am fi cër yàgg a dimbale mu rax diine ak lislaam jàppale ay doomi sénégalais ba ñu doon dara sa ay at yu yàgg-yàgg te yii xew ba tey ji doomam ju baax ji tàllal loxo ni sama njàng sama compétence ak li ma jàng ak li ma def si liggéey dama ko bëgg a gën a yaatal nag yàgg naa ko jariñ nag waa réew mi ndax nit kat boo ubbee société bu ay junni nit di xëy di si daan doole di si jariñu da koo gën a bëgg a yaatal ànd ak ñaari waajuram yu baax yii di Alaaji Babacar Ngom ak ajaratu Ndeela waaye nag sa sët ñëw na sa mbokk ñëw na ñoom ñi nag li ñu liyee ak ñoom moo ma liyee ak yow tey jii ñi mënoon nañ taxaw fii di jàng kat waaye ñun bu ñu taxawee am nañ fi parole ndax nag seen maam bi ñu dem sunu maam rek la àndaloon ñoom naata sàmb bu ñu toogoon fii di sama mag yooyu ñooy toog fii di ko wax dëgg fa yàlla ngay sunu sëriñ di daggatu garmit gun tàbbal si wilaaya foo ñu fekkit ak fu ñu daje rek kàddu yi ñuy wax te nga xam ne ñoo ko moom te nga xam ni seen maam yi kat may nañ sunuy maam ba may leen ni nit waaye bi Baay ñëwee nag lépp taxu na bi Baay ñëwee dafa taxul lépp waaye nag laataa Baay di ñëw 33 dammel yi yëpp sa mbagg yi samay maam rek a ànd samay maam say maam lañ topp ba des si toolu xare amuñu ñeneen gérit ku dul yéen waaye ñu ngi leen di wax ni seex bi ñu ngi leen ñaanal suñ Cheikh Maye yàlla na nga gudd fan ñu ngi lay ñaanal yàlla na la fi yàlla bàyyi ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may wér péng bi si des nag mu am laneen muy sëñ Baye Ciss mi nga xam ne sama wóllëre la mi nga xam ne pay bii ku ne xam ne fi mu jaar ak man defal na ma lu ne yóbbu na ma fu ne li ma yóbbu màkk su ma ko doon lim fii du fi yem du Amérique réew fu ne ànd na fa ak man nga ñëw si sa cër si sa jotaay si sa ay gi te yàlla na sax nga jox ko cër bu rëy bii nga ko jox si biir réew mi lu day ni liggéey bii ak lépp nga ne ko bàyyi kat sa xel doy nañu sa liggéey doy nañu àndal ak waa pay bi def ko kon loolu dañ la koy sante bi si des nag ñu lay xamal ne Alaaji Babacar mii ak Baay mii du ñu ñaar kenn lañ si wóolërante si liggéey si gëm li ñu gëm lii Baay Ciss def loolu la def muy dimbale ay sénégalais ñuy liggéey di daan doole nit nag booy root da ngay dem fa nuy duye looloo indi daal sa sët bii fii si sa tànk yi mu ànd ak waajuram yi ànd ak mbokkam yi ak ñi mu àndal ak ñi muy liggéeyandool ñëpp xam ne it amuloo lu dul mawlud amuloo lu dul gàmmu guddik Seydina Muhammad ñëpp a koy def waaye fu ñu ko defee xel yi dem si Medina Baye fu ñu nee gàmmu rek xel yi dem bu demee Tiwaawan dañ ne Medina Baye kon looloo waral nag jotaay bii ñu ñëw fii nag ci sa tànk yi ànd ak Baye Ciss waaye ñu ñëw jiital mbokku démb gi jiital couleur ak démb gi waaye jiital ngir doomi soxna ji nga doon ak doomi Sidi Barxaama Ñas international bi nga doon te ñu xam ne Ibou Diouf kat nee na nappkat bu dee napp benn xeetu yéen mënta mbaal Baye mooy ruux yi mooy jëmm yi mooy gox yi kon loolu ñu fi indi. Allaahu taala wa barakaatu. nee na ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko jébbal sëriñ bu tedd bii toog di nuyu mbokk Medina Ñaseen yëpp kilifa diine yeeg kilifa aada yi fi nekk yëpp ak mbokki taalibe yi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi bitim réew sëriñ bi sang bi nee na bég na lool nee na si jataay bu tedd bii nga nu dalal
ñëw ànd ak sunu xarit sunu doomu ndey Alaaji Baye Ciss muy nit ku baax nit ku am teraanga ku am diine nit ku yaatu nit ku bëgg Medina Baye waaye nit ku bëgg Sénégal ku liggéeyal Sénégal ku Sénégal naw man bokk naa si ñi ko gën a naw taxawaayam ak liggéeyam ci réew mi kon nag suñu ñëwee tey ànd ak suñu njaboot gii ànd ak soxna Ndeela Kumba di sama soxna muy yaay ci Anta Babacar Ngom mi ay bàjjanam ñëw ñi mu bokkal liggéey xaritam yépp ñëw ci Baye Ciss mu dalal nu fii ñëw indi ñu fii ci sa keppaar tey sunu xol sedd na lool sang bi waaye sunu xel dal na de ndax fii xam nañu ku ko sanc sunu borom jox na ko cër bu mag fu ne la nit di jóge ci àdduna bi ñëw di sàkku si fii ñaan moo tax ñu ñëw daal di sukk tàllal sunu ay loxo di sàkku sa ñaan ki nga xam ne sunu doom Anta Babacar ñu xam ne ñu ngi jëm ci ay élection mu jël loxoom yëkkati ko ne dafa bëgg jiite réew mi lépp rek ngir njariñu réew mi ndax xam nañ Sénégal fi mu toll ndaw ñi am nañ fi taxawaay jigéen ñi am nañ fi taxawaay te nag réew mi dañ ko war a tabaxaat def ko réew mu bees jàngale muy njàngam diine muy njàngam anglais muy njàngam français muy xam-xam buñ ci jógee ñu defar économie bi réew mi bokk ci réew yu naat ñàkk wàññeeku fi coono wàññeeku fi feebar te doo faju wàññeeku fi xiif daal di fiy wàññeeku dem tamit di daanu ci géej gi wàññeeku fi ndax dañu yaakaar ni réew mi ak li fi yàlla def yëpp ñeneen ñoo war a jóge ci àll ba di fi ut si teraanga waaye suñuy doom waruñoo jóge fii di wuti teraanga feneen wala ñu koy yaakaar fenn loolu moo waral suñu jotaay bu tedd bii sëriñ bi tàllal nañ suñu loxo sàkku fi ñaan am yaakaar ci élection yi ñu jëm yal na yàlla defal suñu doom ji ndam loolu rek lañu bëgg sëriñ bi ñu feddali kóllëre ak mbokk gi nga xam ni feeñal na ko moom alsaan mu baax mi Yacine Dieng moom mu wax moom mii way juróom bu jigéen Yacine Dieng la tudd kon li mu wax ni lu wér la kon nag sang bu tedd bi ñu ngi lay ziar di la bége di la ñaanal yàlla yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a wér jërëjëf. nuyu bu baax dañu leen di sargal ci Médina ñu leen di sargal ci bisu tedd yi nga xam ne jullit ñëpp a ko kontaanee jullit bu góor ak bu jigéen ak bu mag ak bu ndaw yëpp ñu kontaanee bis yi nga xam ne ñu ciy dugg muy bésu yonent yàlla Muhammad bi nga xam ne bu doomu aadama di am liberté bay ut dara du koy jëriñ yonent tax mu am ko dama amoon na mais du am njëriñ xamatu ko lii léegi rek parce que yàlla la teral ci asamaan yàlla la teral ci kaw suuf bon nag yéem la teral sa bopp yow tamit bu nit jógee di sàkku lu koy teral mi ngi def ci li nga xam ne yàlla moo ko sant te ut teraanga nag jigéen rek du góor rek ak jigéen rek ñoom ñëpp la war ah ni ko jigéen war a utee noonu la ko góor war a utee moo tax Cheikh Ibrahima ci ay biir woyam mu ne yéen xale yu jigéen yi xëccoon te leen ak góor ñi mais bu leen ko defee seen yaram ah bu leen ko defee seen yaram mais fu góor àgg rek góorgóorlu leen pour àgg fa comme ñoom ndax li yàlla denc ci kii rek la denc ci kii xam-xam capacité muñ te jigéen ñi kuy muñ ñor a dàq muñ ci ñoom la ñuy jàngee muñ ah boo buggee dugg ci waañ bëgg a toog ko añ nga xam ne amoo muñ gu la fa téye de ah léegi nga daw ah ak te loolu moo gën a tuuti ci li ñuy jàngale si muñ te muñ nee nañ mooy caabi di ngay wut muñ ak fit
ak xam li nga bëgg ak la lu mu koy doyee ak lu mu koy doyee yal na la yàlla àggale ci li ngay wut te yàlla xamal la ko te yal na la yàlla xamal loo koy doyee ndax ut réew wax rek dama bëgg ut réew ba àgg ci ñu jox la ko après lu may def ak je suis responsable devant qui kan laay jëflanteel ñi may jëflanteel ñëpp war naa leen a xam su ko defee loolu ci ay jikko yoo xam ne dafay nekk ci nit moralam kese mën na koo jàngal li mu war a def su fekkee am na ko mën na koo jàngal li mu war a def sans mu dem école ndax nit xam na ne li war digganteem ak moroomu nitam mooy teral ko teraangaal ko waaye nit boo jaarale sa digganteeg nit leneen lu dul loolu yaa ngi tas société bi te yëgoo ko yaa ngi indi noonu ci biir société bi te yëgoo ko te loolu taxut a jóg société jàppalante dimbalante yëkkati seen bopp moo leen tax a jóg bu boobaa nag société bi góor ak jigéen ñoo ko composé góor ak jigéen amul na lii yow góor yaa ko war a ut lii jigéen yaa ko war a ut déedéet yéen ñëpp a war a ut loo xam ne daf leen di yëkkati daf leen di dolli donc bon bu ñu gisee suñ doom macha allah am xam-xam am fitu ne damay laaj réew mi luñ mun dugg wax la bisimilah yal na yàlla dimbale la yal na yàlla taxaw la yal na yàlla agale la ci sa bëgg-bëgg comme ni nga ko bëggee comme ni nga ko yaakaaree ndax atte doxal du xekmatu góor rek xekmatu jigéen day itam ndax jigéen yàgg naa atte ci àddina bi jigéen yàgg naa atte ci àddina bi xam nañ Cléopâtre xam nañ di yooyu yëpp ay jigéen rek la ñoo taxawoon waxtu ba nga xamee ne góor ñaa ngi fi mais góor ñi mënuñ ne jigéen ñi jóg taxaw amee mu jeex waaw ñu taxaw amee jubal defal taarix boo ciy jàng ay buur yu góor di nga ciy jàng ay buur yu jigéen yoo xam ne itam waxtu boo nga xamee ne exactement lëndëm am na ñu ne jigéen kaay àggari yàlla na fekk yaay ko ñuy xaar réew mi jafe na métti na kenn xamut fu ñu jëm waaye nag jigéen moom leer la incha allah di ñu leeralal fu ñu jëm incha allah seen maama de mun gille waaye dama Ndar Fuur de amiin amiin sang bi tàddi jërëjëf ñëwal ni moo xalifa bi ñoo bokk lépp Kali, oui.